semaine bi Facebook panne na pendant 8 heures bu dee da nga bokk ci ñaari façon nit ñi yow yaa moom vidéo bi am na ñoo xamante ne bi Facebook WhatsApp ak Instagram panne dañu jékki-jékki mel ni ñu jaaxle xamatuñu woon lan la ñuy def ndaxte tàmmoon nañ di nekk ci Facebook bi wala ci WhatsApp bi. am na beneen façon bi nit boo xamante ne ñoom dañu faral di jaay ci seen statut WhatsApp wala di jaay ci Facebook bi mu paanee jëm tamit jaaxle nañu parce que nee nañ naka laay def léegi ba sama client yi continuer di mun a jot samay marchandises wala continuer di mun a jokkoo ak moom. salaamaaleykum maa ngi leen di dalal ak jàmm ci VSD Mina Pro maa ngi tudd Amina Diagne te tey nit ñi nga xamante ne gis nañu seen bopp ci ñaari profil yu ñu wax ñoom ñoo moom vidéo bi. benn bi mooy bu dee da nga seetlu ne bi WhatsApp bi paane Facebook bi Instagram xamatoo woon nan ngay utiliser wee sa temps wala xamatoo woon nan ngay def loolu moo lay wan ne mun na am tàmm nga nekk ci réseau yooyu te dekkul loo xamante ne daf lay dimbali dëggantaan. bu dee da nga seetlu ne da nga tàmm nekk ci sa téléphone ba da nga xaw a jaaxle bii mu paane kon mun na am jot na nga seet yow ci temps bi nga xamante ne yaa ngi koy nekk ci sa téléphone. mun nga dem di gëstu di xool yeneen vidéo yoo xamante ne di nga ci mun a jàng wala di nga ci mun a def loo xamante ne di nga ci gën a gis sa bopp dina la gën a mun a dimbali par rapport ak objectif yi nga xamante ne jox nga ko sa bopp. beneen bi moom mooy bu dee yow da ngay jaay marchandise sa marchandise bi nekkoon ci Facebook bi kase kon jot na nga mun a commencer di xool ana li nga xamante ne mën naa ko def ba nga xamante ne Facebook bu paanoon sax man ba léegi dinaa mun a nekk di jokkoo ak samay client ñu bëri li ñuy def mooy dañuy wax client yi boo ma joxee sa numéro de téléphone wala boo jëlee document bi wala boo jëlee carte bi mu nekk comme ay carte de fidélité nga jox ci sa tur def ci sa numéro de téléphone kon su boobaa dinaa la mun a may promotion boobu. ba loolu day tax ba nit ki dina gis ne moom am na avantage am na intérêt am neneen noo xamante ne dina la ci jox ay numéro téléphone am wala dina la ci jox turam boo nekkee ci Facebook bi kase ñu bëri ay pseudo rek la ñuy def ci seen Facebook doo sax xam seen tur doo xam seen sant kon mun na am jot na mun na nekk bu dee beneen cahier lay doon wala bu dee da nga ubbi beneen document mu nekk comme benn registre boo xamante ne sa turu client ngi ci santam ngi ci téléphone am ngi ci ba nga xamante ne Facebook bu daanu woon sax wala WhatsApp bi sa WhatsApp bu jékki-jékki woon yàqu wala lu mel noonu au moins yow mi nga xamante ne yaa ngi siy jaay am na noo xamante ne di nga ko mën a def ba di nga mën a continuer di jokkoo ak say client jàngat bi loolu Facebook paan bi mu paan jàngat boobu la ñu àndil mu nekk loo xamante ne daf ñu war a yee ba nga xamante ne ëllëg bu amaatoon tamit du nekk loo xamante ne daf lay àndil dafay tax ñu jaaxle wala dafay tax ba nga xamante ne du ñu xam lu ñuy def maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax ba dimanche prochain incha allah.